dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. mbokk yi teewlu Sabadombcom ne tafi taataane seeni xibaar ci làkku wolof ajjuma ñaar fukk ak benn fan yi rakkaati gàmmu atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ajjuma fukk ak juróom benn fan yi décembre atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñaar juróom benn fukk ak ñeenti fan yi lolli saabal bind na ci ay xëtam yu njëkk ma feggoog Serigne Dame Diop Sa Touba ginnaaw nuyoo bi ana lan moo ci gën a fes ci xibaar yi. maa ngi lay jaajëfal bu baax Serigne Bara di la fayub ñoo di la jaajëfal ci janoo gi ci àjjuma ji sell ji li gën a fes ci xibaar yi bàyyi neggandiku Pape Alé Niang ginnaaw fanweer ak juróomi fan yi mu def te kasom ndungu siin ngir way ndare wu mu fesaloon te ñu bañ ko génnee waa RSF li ñuy sàkku mooy ñu teggi lépp lu ñu koy toppee. ngir daaneel ngornamawuk Amadou Ba jàmbur yeewi askan wi bëggoon mu jàll ndax lim bi ñu soxla woon mu toll ci juróom-ñett fukk ak ñetti jàmbur yu wett amuñu ko juróom fukk ak juróom képp ñoo wett ngir ànd ci daaneel ngornamawuk Amadou Ba ak i gaayam kon Amadou Ba day wéy di nekk jëwriñ ju njëkk Serigne Bara njuuj njaaji jàll waaxi liggéey tudd nañu ci fukk ak ñaari nit ci laale am na ci juróom-ñaari jigéen ñu teg loxo ci ñoom jëwriñ ju ñu dénk biti réew mi yëgle na ne lu ñu tuggi day wéy ngir képp ku ci laale ñu teg la loxo Serigne Bara lii mooy li gën a fes ci xibaar yi ma ciy janoog yow ci yaatal gi Xaadim Bamba Daaru ci xarala gi Abdul Hakim Dia ci lootaabe gi. jërëjëf Serigne Dame Diop Sa Touba nekk nga ko waxee mu ngi fàttali mbokk yi yéen ñu topp ci Sa Touba TV di ñu topp itam ci Bambey TV Kër Ayib TV. di ñu topp ci kippaango WhatsApp bu Canal Info Darou Mouhty FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak it Jammo FM téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn Sabadombcom net ngeen di taataane seeni xibaar yi ñuy tàmm ci làkku wolof Serigne Dame Diop Sa Touba kon xibaar yi ana ci lan dañ koy doore. jërëjëf Serigne Bara Gueye xibaar yi dañu koy doore mbiri Pape Alé Niang nag bàyyi nañu ko bàyyi néggandiku waa RSF li ñuy sàkku moo ñu teggi lépp lu ñu koy toppee ñu ànd ceeg soxna Nogay Bey ci ni mu gën a yaatoo. ginnaaw fanweer ak juróomi fan yu mu nekk ca ndungu siin ngir way ndare yu mu fesaloon te ñu doon bañ ko génnee Pape Alé Niang jiital Dakar Matin may nañu ko bàyyi néggandiku waaye du tee yoon di saytu ay mbiram loolu di mbir moo xam ne waa Reporters sans frontières rafetlu wuñu ko li ñu bëgg daal mooy ñu teggi mbooleem daan yi ñu ko teg Pape Alé Niang am perte ginnaaw ñaari ayubis ba ko njiital RSF seetee muy rafetlu lool bàyyi gi ñu bàyyi seen naataango bi waaye di sàkku ñu teggil ko daan yi loolu it mooy bëgg-bëggu Christophe Delouard mu am mbégte lool ci xibaar bi tax mu àddu ci ne bég naa lool ci Pape Alé Niang mi ma seeti woon benn panu décembre bii weesu ca ndungu siin bi si bi xotaan ca génnam ca ndungu siin. jërëjëf soxna Nogay Bey ñu koy jaajëfal bu baax baax Serigne Dame Diop Sa Touba mu mel ne ki mbirum Pape Alé Niang moom soxna Nogay Bey daanele ci la ñuy des ba léegi ci bàyyi nekk ñu koom googi Seydi Gassama ana yéen kàddu ci yëkkati. sëñ Bara kàddu yi Seydi Gassama di ki teewal Amnesty bitim réew bu Sénégal wax na ci bàyyi neggandiku gi ñu may saabalkat bi di Pape Alé Niang ci mbaalu jokkoo yi aqu Amnesty wane ngërëmam ci saabalkat yi def lépp ngir péexteg seen naataango ak péexteg seeni mbootaay gi jaajëf mbooleem mbootaayu saabalkat yi kap ak seeni njiit Ibrahima Thior Ibrahima Lissa Faye Momar Dieng Aminata Mohamed Diop Bamba Kassé ak saabalkati saa Sénégal yépp xeexal ngeen njàmbarte ak dëgër gu mat ngir péexteg saabal di li Seydi Gassama fesal Serigne Bara Gueye. jërëjëf Serigne Dame Diop Sa Touba ci leeral yu am solo yooyu Serigne Dame Diop Sa Touba ba tey ci wàllum xibaar ngombalaan gi am na ak yoonal gu waa Yewwi Askan Wi dugaloon ana fan la mujj. waaw koy Serigne Bara ca ngombalaan nga yoon wi jàmbur yi Yewwi Askan Wi jaar ngir wane seen ñàkk ànd ak nguur gi bañ nañu ko ca ngombalaan nga ñu ànd ceeg ni mu gën a yaatoo ak soxna Nogay Dieng mu sell mi. juróom fukk ak juróomi jàmbur rek a wéet ngir ñàkk ànd ci doxalinu nguur gi ki pango Yewwi Askan Wi dugaloon looloo tax jàllul ca ngombalaan gi ndax daa waroon a mat juróom-ñett fukk ak ñeenti waat ngir jàll. kujje gi amuñu lu ñu bëggoon ngir nguur gi bàyyi Amadou Ba mën naa àggale liggéeyam ci ak dal bi tënku ci politique gu njiitu réew mi Macky Sall ndax xam na ni kujje gi mënatul a dugal ñàkk àndam ak nguur gi ci ayu jàmbur yi ci kàddu gi ñu koy jëng saabal.
soxna Nogay Dieng noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax ne sax sell nag ci saabal tomb net menum Serigne Dame Diop Sa Touba rek ko xam kon na ko wéetee lu soxal njuuj njaaj yi jàll waaxi liggéey tudd nañ ci fukk ak ñaari nit ñu ci laale yoo xam ne jàpp nañ ci juróom-ñaari jigéen mbirum njuuj njaaj yi jàll waaxi liggéey ci jëwriñu biri biti réew yi siiwal am na lu ci feeñ bu nu sukkandikoo ci njuréef yu njëkk yi lu ñu tigi waa dikk joxe te caabalu bis bi fesal ko ci xëtamu alxames ji fukk ak ñaari nit ñoo xam ne am na ay jigéen yu ci bokk toll ci juróom-ñaar ci ñoom yoo xam ne jàpp nañu leen ca ba ñuy saytu jàll waaxu yu baaxul yëpp ca la koy ñiy liggéeyal Aïssata Tall Sall génne jëwriñu biri biti réew mi di yëgal askan wi ginnaaw gisug menn mbooloo ci njuuj njaaj yi wàllum jàll waaxi liggéey ubbi nañu ak luñutu ak jàppug ñi ci laale yooni ngi wéy di def liggéeyam ci way nderewe di li mu xamle ci pàttali nag ay jamono ngi nii mbiri juujaaj yi jàll waax yëngaloon na Sénégal te bi ci mujj muy jàmbur yi Benno Bokk Yaakaar yu ñu jàppoon atti leen teg leen ni daan ñoo ko def. saabal tomb kom yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen naam. Sëriñ Xaadim Bamba Daaru ci xarala gi noo ngi lay jaajël fu bu baax a baax Sëriñ Dame Diop Sa Touba mu dellusiwaat ci yow ci dog bi nga xamante ni mooy jeexal xibaaru digg bëccëg gi am na fukk ak juróomi jàppalekat ci wàllu saytu dolli nañu leen ñeel ëtt bi nga xam ne mooy saytu koppari réew mi Sëriñ Dame Diop am na nu mu demee. sëñ Baara xam naa tey li nga ndaananu moo lay wax loo nga yab soxna Nogay. waaw ni nga ko waxee rek fukk ak juróom jàppalekat ci wàllum saytu dolli nañu leen ci ëtt bi ñuy saytoo koppar gi ñu koy wax Cour des comptes ñu ànd ci ak Serigne Makhtar Ndaw ci ni mu gën a yaatoo. ñu fes lool ci jamono ji ndax tënk gi ñu def ci nees doon jëfandikoo xaalis bi ñu génne woon ci Covid bi ëttu boobu yokkal nañu leen seeni liggéeykat fukk ak juróomi way taxawu ci wàllu saytu jàll nañu ci nattu ya ñu doon amal ñu ëpp ci ñoom nag ay bëkk néegi ndoxal lañu. bokk na ci ñoom day calalu Tataguine ci goxub Fatick mi jiitu ci nattu yi anam yi ñuy jëlee ak li ñu leen di fay nag ñoom way taxawu yooyu ci wàllu saytu ci ëtt bi saytu koppar yi ñi ngi ko tënk ci dogal limtu 2,000 ak fukk ak juróom benn laata ñuy door seeni liggéey nag ñoom ñooñu dañuy waat ci kanamu bànqaas ba ñu leen yóbbu dañuy bokk ci liggéey yi saytu yi ci jiite ak taxawaayu atekat yi mënuñoo def benn yëngu bu ñeel yoon ci jamono yi ñuy càmbar ñoom ñooñu yenn kiiraay yi li àttekat yi am moom lañuy am dañuy am itam jàll waaxu liggéey ngir yëngu yi am ca bitim réew Matar Ndaw Saabal. noo ngi lay jaajëfal bu baax baax Serigne Makhtar Ndaw di jaajëfal Serigne Dame Diop Sa Touba mi ma feggaloon tey ci xibaar yi tey moom ak cawarte dëgg la dikk ci saabal tomb net. ñoo ngi jaajëfal mboolem ñi jàppoon ci liggéey bi ba mu yemb tàmbalee ko ca gëstukat yi ak ci bindkat yi ak toppkat yi ak dawalkat yi di jaajëfal Serigne Abdoul Hakim Dia mi nekkoon ci lootaale gi Serigne Khadim Bamba Daaru ci xarale gi di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi jàpp ci liggéeyu bi yaatal xibaar yi saabal tom net ba mënees koo déglu ci biir réew mi ak biti réew ci kàddu gi seen mbokku Baara Gueye la woon mbokk yi jërë ngeen jëf